asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali leen ngi seen programme fagaru na comme ni ngeen ko xamee ñu si daal professeur Ousmane Ndiaye borom Boga Bio nekk praticien nekk fële ca diwaan Kër Massar. bii nag mooy deuxième partie vidéo bi ñu doon waxtaanee ci wàllum ndoxu siti vidéo bu njëkk bi professeur wax nañu li nga xamante ni mooy ndoxum siti ak nan lay feeñe ci nit ki ko am pour mu mën cee jël ay matuwaay tey nag dañuy ñëw professeur ci prévention maanaam ñi nga xamante ni bëgguñu daal am ndoxum siti wala bëgguñu seen ndoxum siti débordé ba leen di lay jafe-jafe buñ jógee ci loolu ñu ñëw tam ñu ko am ba pare ak nag saafara yi nga xam ne am na ci pour mën ko faj kon professeur ñu ngi lay ziar. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp. di nuyu mbokku ñi nga xamante ni ñu ngi suivre yëpp ñu nekk ci biir réew ak bitim réew. rawatina waa Saloum ak waa Gambie. Kédougou fépp daal maanaam ci réew mi ñu ngi leen di nuyu. di nuyu sunu mbokku jàng yi tamit waa sunu mbokku chrétien ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. keroog rek maa ngi koy wax xam ne benn papa mu woo ni ma waa jàng bi ñu ngi lay ñaanal loolu nag day na sant. pour waree ne rek Sénégal ñun ñëpp ko ñoo ko bokk benn lañ. objectif bi rek dañuy tax a jóg mooy defar bu baax a baax macha allah. Pape ni ma koy waxee rek ndoxu siti toujours feebar la wax dafa doy waar. léegi nag dañuy ñëw ci prévention yi. ñi nga xamante ni moom ki nga xamante ni am na ko nan la war a mën a dundee wala yan lekk la war a bàyyi comme ni ñu koy faral defee wala nan la war a def donc premièrement mooy ki nga xam ne am na ndoxu siti wala ki nga xam ni bëggul ndoxu siti am évoluer wala ki nga xam ne am na ndoxu siti bi nga koy faj en même temps li muy def mooy premièrement na bàyyi les produits halieutiques bi ñu ko waxee. produits yi nga xamante ni ci géej gi lañ nekk en général. su ko mënta bàyyi na ko wàññi. waaw comme que bàyyi moom man dama koy faral di wax. dafa jafe parce que ñu bëri waaw dafa jafe waaye nañ koy wàññi. nañ wàññi luy jóge ci géej gi. waaw kay maanaam jën ak ay crevettes ak yu demee noonu waaw dañ koy wàññi. bu baax koo mën nag bàyyi tamit moo gën. mais tamit xam nga bàyyi moom dafa xaw a doy waar. waaw léegi bu ko defee kon li mag ñi di wax rek góor ga demoon ci médecin bi tere ko yàpp. tere ko jën tere ko ataaya tere ko café ni ko bàyyil nangam bàyyil café bàyyil ataaya bàyyil wax yu bëri. mun nga góor gi déglu ko pare góor gi ni ko pare nga mun ko wax yow mi laay baax. vraiment xam yoo xam ne ko waaye loolu finalement est-ce que di nga dund. waaw mun nga wax ba pare mun ko pare nga mun ko wax mun ko yow mi laay baax. vraiment donc bu ko defee nag waaw moo tax bàyyi loolu am na ñoo xamante ni mënoo leen a bàyyi loolu kii mais daal. bu ñu ko mën a bàyyi si mieux bu ñu ko mënul it ñu wàññi ko bu baax a baax. waaw donc bu ko defee lu mel ni jën surtout jën ñi ñuy wax jën yu ñuul yi. surtout jën yooyu moom c'est confirmé que ni day yokk ndoxu siti. donc jën yooyu moom dañ koy bàyyi bu baax daal. yabooy ci la bokk. waaw yabooy ci la bokk. ak jën bi ñuy def ton. waaw ci la jën yooyu la bokk jën yooyu moom lañ koy éviter bu baax. bon gerte kemb defoon nañ ci émission ci fan yi passé moom it bokk na ci li nga xamante ni day yokk ndoxu siti. wala baaxu ci daal gerte moom ñorul bi. bu fekkee gerte kemb bu ñorul ñi nga xam ne am na ndoxu siti buñ ko mënee bàyyi wala ñu wàññi ko bu baax a baax mooy gën. li nga xamante ni ci wàllu meew la jóge wala soow. soow piir surtout. wala meew aussi buñ ko mënee wàññi wala ñu bàyyi ko. aussi mooy gën ci ñi nga xam ne am nañu ndoxu siti. wala ñi nga xamante ni dañuy am ndoxu siti di ko traité. donc traitement yi boo koy def nga bàyyi waale yooyu. donc yàpp. la viande rouge yàpp bu bees surtout. wata boor yàpp wata boor lañ koy waaw surtout yàpp bu bees. loolu am na ñoo xam ne sax déjà dañ ko allergie ñoom. donc bu ñu ko mënee wàññi tamit wala ñu bàyyi ko baax na ci nga xam ne ñuy amee ndoxu siti. surtout nag c'est confirmé yàpp bëy. ñu joxe yàpp bëy aussi baaxul moom ci benn yoon ci siti. ci ndoxu siti. donc foofu bu ñu nee yàpp bëy dañuy profité waxaale sow bëy wala yu demee noonu. donte wax nañ sow. mais surtout sow bëy ak meewu bëy yooyu. moom baaxul ci. am nañ ndoxu siti. donc yooyu daal bokk na ci yi nga xamante ni en général ñaamee ndoxu siti war nañ ko mën a bàyyi wala ñu moytu ko daal. waaw wala ñu wàññi ko bu baax a baax. ci wàllu lekk. xam naa ñu def précision foofu rek. comme di nga ne nii am ndoxu siti tey fan ñu wàññi yooyu. loolu nag taxul nekkul ni comme ki nga amul ndoxum siti nekkul buy lekk loolu da koy jox. mais ki ko am di ko traité. yii nii mën na yeexal traitement rek. waaw moo tax nga recommandé. effectivement nit ki wàññi ko la mu bàyyi. ok waaw maanaam ki ko am. di faju
munoo bëgg leen di faju ba pare bëgg la koy yokk feer bi nga di ko def doo ci génn résultat du am mais c'est-à-dire temps bi ngay faju yii moom da nga ko war a bàyyi wala nga wàññi ko bu baax a baax donc pour mën a am résultat ci li ngay faju waaw noonu lay demee quoi mais nag boo koy faju lii bëgg a lekk lii ba koo jël du ma ne di nga am résultat mais day yéex waaw noonu lay demee quoi loolu leer na la léegi nag loolu mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllum prévention waaw léegi nag ñu ñëw ci solution yi xam naa nag solution yi mun dañ koy ubbee garab gi ngay jaay parce que sinon am na yoo xam ne xam nga vidéo yi ñu ko topp ba mu jeex buñ boo ñëwee ci tegtal yi ngay joxe ba pare mujjee garab gi nga xam ne yow am nga ko di ko jaay ñu bëri mën na am lu ñu yegg ci feewu vidéo bi duñ ci jot nga njëkkee garab gi ngay jaay pare leeral ko dinañ def image bi nii si wet gi nga leeral ko pare ñu soog a ñëw nag après yeneen yi ngay joxe koo xam ne bëgg na dama tëddi boppam effectivement waaw Pape comme ni nga ko waxee am nañ ci garab boo xam ne efficace na moom franchement parce que damay faral di wax ni sama garab yi moom am na garab yoo xam ne moom wóolu naa leen bu baax a baax te yëpp laa wóolu sax parce que maa leen di defar mais garabu siti hémorroïde hépatite estomac yu garab moom macha allah daal yàgg nga ci am ay résultats 100% sama presque 90% surtout siti bi moom dañuy def ay résultats yu doy waar yoo xam ne su ma ñimee woon sax dëgg-dëgg dama naan képp ku may faj dama lay faj siti ba pare doog lay faj beneen feebar bu ma lay faj maanaam dama lay jox garab siti bi ba pare doog lay faj beneen ndax efficacité résultats yi muy def macha allah waaw même jabet bi démb mu jot naa ci témoignage bu am solo waaw na maire boo xam ne jël na ko ci yow te wax dëgg yàlla kontaan na moom nee na moo wér na bële moom non jabet bi moom jabet bi damay faral di wax démb maa ngi ko sama benn patient ma ne ko bi may def émission fii Pape ñuy def émission maanaam jabet dina wér waaw xawoon naa ci wéet ndax Sénégal gëmuñu ko woon ñu bëri traitement lañ ciy jàpp waaw mais léegi def naa li ci am ci résultat yi def naa yow yi envoyé naa la vocal yu bëri démb rek moo ci mujj bu matul 100 vocal dafa naa ni jege na ko yoo xam ne yëpp wér nañ ci jabet donc am résultat yi man daf ma ëpp sax doole léegi donc donte nag il faut ñu xam ne ñëpp mënuñoo wér waaw ci loxo yàlla ne yow da ngay faj rek da ngay faj rek waaw parce que am na ñuy respecté garab mais am na ñoo xam ne wóor na mën ne respecté wuñu garab parce que démb am na benn patient boo xam ne bu mu jëlee garab bi léegi ëpp na 3 mois te ne dama jeexagul xam nga kooku wóor na ne naan ko normal waaw yooyu nag gars yooyu mooy indi problème waaw yooyu mooy indi problème tane bàyyi moom dafa yomb Sénégal waaw tane rek bàyyi waaw di jël garab tane santi na tane naa rek bàyyi nga dem quelque temps affaire bi ñëwaat te du noonu waaw Sénégal moom ñoo mënta faju daal mais nag yàlla baax na donc garabu siti bi daal Pape comme ni ñu waxee dañ koy jaay am na bu xam ne bu fekkee siti bi day génn tànk yi di am ay xar-xar wala am ay heure am na pommade bu ñu ciy boole donc am na garab bu ñuy naan ni ñu koy joxee 30 000 am na pommade bu ñuy boo ci diw ñu ko joxee 10 000 par exemple noonu lay waaw mu gën a leer daal ça c'est moo nekk noonu gars yi ñu koy gis ñi à côté waaw damay conseillé nag képp comme da ngaa am ndoxum siti nga jokkoo ak professeur jël garabam nga ko loolu laay conseillé léegi nag koo xam nag bu koo def loolu léegi nag kooku lan nga koy conseillé yan gàncax yu sax ci réew yu mën a utiliser d'accord léegi nag bu ko defee ñu ñëw ci gàncax yi nga xamante ni day faj waaw xam nga ñun dañuy labirante rek labirante moo tax ñuy def lii pour nit ñi mën a jëriñu am na garab bu ñuy wax dànq day faj siti baax na loolu siti mais toujours dama koy jàngale que ni man moom su may garab dànq bokku ci waaw parce que dànq day génnee siti waaw tam ñoom bu duñ bëgg faj bi duñ bëgg mu génn waaw dañuy bëgg a wér te du génne benn signe waaw léegi nag damay leeral nit ñi rek pour koo xam ne bëgg nga mu génn ba maanaam dànq boo ko dee naan day génn ci biti mën na nekk sous forme de heure wala góom yooyu waaw yu bëri nag tradipraticiens yi Sénégal bi yëpp ak mag ñi ñëpp siti moom lu ci ëpp dànq lañ koy fajee mais nag comme ñun da bokkuñu ñoom dañoo def ay recherche ba xam ne garab gi lii mooy lii te jamono moo toll foo xam ne am na ñoo xam ne bëgguñu di daan garab muy génn donc di leen gêné donc ñooñu bu ko defee day kii garab yooyu ñun dañ koy éliminer beneen bi tamit booy Pape am na ñoo xam dañuy xeesal il faut ñu leeral ko ñuy xeesal ba xees nii te nekk ay tubaab ay sénégalais wala ay gambien xeesal ba xees yooyu ñooñu bu ñu dee jël garab yi il faut que heure yi génn moom loolu moom c'est normal waaw parce que ñoom ñoo rey seen mélanine waaw kay foofu lay demee noonu donc boobu fajee parce que am naa ko mu ci doon faj jabet
yëre yi génn mu commencé nangam non mais foog mu génn parce que waaw kooku moom c'est obligatoire ñuy xeesal donc loolu mooy moo wàññi doole yaramam waaw deru yaramam waaw doole ji mu amoon moo ko affaiblir ak xeesal bi kon fotum la waaw kay léegi nag garab bi tamit day liggéey waaw garab bi day liggéey moo tax affaire yi di génn voilà c'est évident donc noonu lay demee quoi donc bu ko defee am na garab bu ñuy wax feex reenu feex boo ko amee moom it baax na ci ndoxu siti feex baax na ci dànk bi nuñ koy jële moom dànk bi moom bu la neexee nga baxal ko moom bu la neexee nga xooj ko ren bi di ko naan ren bi nga jël di ko naan benn verre le matin benn verre le soir d'accord bu la neexee wala matin bi di soir feex bi nag feex bi moom da nga koy xooj donc jël nga koy xas wala reenu feex nga jël xooj ko di ko naan moom dina baax na ci kaas suba xoos aussi garab yu xoos am na kay xoos am na baax na moom it baax garab bu baax la ci affaire yu jigéen yu demee noonu donc bu ñu ko jëlee moom it baxal ko maanaam def décoction bi bu la nga xooj ko tamit di ko naan baax na moom xas wala reen non xas xas bi baax na ren bi baax na moom xoos xasum xoos wala reenu xoos waaw boo ci am rek baax na ci baxal ko di ko naan lu garab bu ñu wax wëtteenu bët wëtteenu bët defoon nañ ci vidéo waaw wëtteenu bët moom baax na ci ñi xam dañoo amee prostate comme ni ñu ko waxee mais ñi nga xam dañoo amee siti aussi day fajaale siti donc wëtteenu bët boobu aussi moom baax na moom da nga koy xooj doo ko baxal quoi doo ko xooj noonu di ko naan mais moom dafa nekk garab boo xam ne boo ko xoojee dafa gaaw a yàqu parfois yàgg du yem rek waaw bu amee 2 jours rek day commencé kii donc da ngay xooj du yem di ko naan moom it baax na ci quoi wëtteenu bët garab bu ñuy wax salaan defoon nañ ci émission def naa wala defaguñ ci def nañ ci salaan aussi soo ko amee baxal ko di ko naan moom da koy baxal car yi baax na ci kii moom tuuti siti waaw moom mais moom nag toujours ni comme ni ma koy waxee rek comme ni ñu ko waxee ci émission boobu boo daggee salaan bu bees doo ñëw rek baxal ko da nga koy bàyyi 1 jour wala 2 jours ba meen bi génn ba pare maanaam boo daggee caru salaan yi waaw bu dee reen bi sax garaawul moom mën nga ñëw baxal mais bu dee car yi soo ko daggee da nga koy bàyyi 1 jour wala 2 jours wala 3 bu la neexee doo koy baxal commencé di naan waaw moom yooyu daal bu ci def naa yëpp garab yi fi cité yëpp yi yomb na yenn yi si bëri yi nga wax ni yëpp jaaykat dañ koy jaay salaan moom boo nekkee foo am ay tool rek moom la ñuy ñàkkee tool yi ñaar yomb na waaw même xorom poole baax na ci cité aussi xorom poole waaw buñ ko ku ko am di ko baxal aussi di ko naan aussi baax na ci xorom baax na ci ndoxu cité waaw baax na kon loolu leer waaw garab yi mën a faj cité daal bëri na mais nag su tegtal yi bëri rek nit ñi dañuy commencé da ngay jaxasoo bu yàgg jaxasoo quoi 3 4 5 max 5 3 sax doy na ñaar 3 rek doy efficace rek waaw mais au moins ku amul bi di nga mën a am bee baax na donc bu ko defee yooyu daal ku ci jël benn boo ci jël rek yàlla mën na la defal saafara incha allah leer na macha allah incha allah leer na man nag may recommandé nag nit ñi ñu jënd bi ngay jaay parce que tamit boo feebaree bëgg a wér ngay gis koo xamante ni maanaam mi ngi lay jàngale wér-gu-yaram mais bi muy defar man personnellement man bi ngay tey jox nga ma si yaakaar naa benn yoon parce que man sama tànk da doon kii sama diggante baaram da doon weex voilà mu ngoog te jël naa ko moo tax boobu laay conseillé nit ñi jàngee si ñam waaw da nga xamante ni yow yaa ngi koy jaay parce que boobu efficace da nga jël rek di utiliser quoi yow defal nga ko ba pare nit ki day jël rek te ni nga koy def rek bind ko ci paquet yëpp nit ki day jël rek utiliser directement du soxla ngay dem di jëndi série bi jaay ko tu reen yi du soxla ngay dem ci àll bi ay reen ak ay xam te Pape xam naa ñu bëri sax te da ngay livrer waaw da ngay livrer n'est-ce pas waaw dañ def livraison voilà dañ def livraison mais li ci am solo sax garabu cité boobu moo composé Pape dafa mën a faj yeneen ak yeneen yu bëri yoo xamante ni waaw du cité rek lay faj du cité kese bëri da koy mën a fajaale te moom yàlla dimbali nañu ba ci xanaa peut-être yenn cité yu garaaw yi peut-être ngay commencé ngay xaw a yeex ngay mu chronique yi nga xam ne dem ba am ay picc ay góom ak yu demee noonu yooyu ngay xaw a am yéex a am résultat mais yeneen yi nga xam ne ay xasan la ak ay wokkutoog yu ndaw ndawaan yooyu moom benn paquet ba lay jeex sax ñu commencé gis résultat yi incha allah léegi nag li ci des nag mooy site yi dafa naqaree faj c'est-à-dire que pour mu denc nit ki parfois dafay toll foo xam day jaxasoo ak deret bi léegi nag pour nga purifier ko di ko naan ba nga xamante ni nag deret gi raxas nag ba nga xam ne dañ na ci deret yi loolu moom traitement la bu xaw a yàgg pour nit ñi respecté ko tamit waaw kay loolu moom koy jox garab yi war nga insister ci parce que dafa sonn mais nit ñi ñoo xam ne dañoo mel ni man dañoo tërat
maam dañuy jël garab gi naan ko tey defe ne lëg naan ko dimanche bii di ñëw moom war koo paase. waaw te fekk yow siri bi peut-être am na ci yow 5 ans. lu ma ëpp ko nga ñëw ñu jox la garab kay war ngaa patient naan ko benn sax ñetti weer yoo xam da ngay respecté nag programme bi au moins nga xool muy koy dindi nànk-nànk parce que du garab yi tam du luxus. du luxus quoi. du tam ay produits chimiques. ay plante la ay xob. loolu boo koy naan mu war laa faj. day dindi feebar bi ndànk ba mu jeex tàkk. nga xam ne di nga wér te doo koy. waaw du loo xam da nga koy naan tey mu faj la tey. nga faj waaw. voilà benn ba li nga wax ni loolu la benn paa wax nee na feebar ni muy duggee noonu lay génnee. ok c'est-à-dire ndànk. ngay dégg gis nga gis nga ñi nga xamante ne dañuy faj dëgg-dëgg. duñ la laaj ba xam wér nga. naan ndax yaa ngi tane. waaw. ñi lay jox garab dëgg-dëgg. boo di ci mag ñi. naa def ba yaa ngi tane. nga ne waaw fekk c'est-à-dire. mi ngi am amélioration. mi ngi amélioration ñu naan kon baax na ngay dem di tane ba wér. ok waaye jox nit garab rek naan ko ba wér nga. waaw gaawul noonu de. waaye xam nga rek doomu aadama lay sàmm léegi da ngay bëgg perfection mais après boo réfléchir nga xam ne mais yow mi koy bëgg sax parfait woo quoi. parfait waaw parce que doomu aadama moom matul waaw boo amee côté boo xam da nga cee mel ni nu normal di nga xool beneen côté boo xam ni nga doo ci normal. waaw dañoo mati di daal. nit matul yàlla nañu yàlla defal jàmm ak suñu rek moo am solo. da ngay gis ñun ñëpp ñi nekk ay sénégalais. gis nga ñuy créer fi ay situation politique di tojante suñuy bopp. di sàccante suñu biir. ñun sénégalais yi ñuy sàccante suñu ay magasin suñu biir. loolu lu gën a nekk matadi loolu ci loolu amul fenn te ñu ngi koy def. waaw loolu rek te loolu matadi moo. matadi rek. professeur am naa boo amee loo ci bëgg sànni. waaw bu ko defee ñu sant ñëpp rek gërëm ñëpp di tàggoo rek bu bëri dem asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.